xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Moubarak Lo di akub économiste yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñiy ŋàññ kii di El Malick Ndiaye si lum daal di jëndee ay oto yu toll ci 50 millions daal di koy jagleel député yu nekk ci réewu Sénégal. si li ni mel économiste bii di Moubarak Lo ne en réalité xaalis bi nga xam ne moom la El Malick Ndiaye daal di jëfandikoo ba daal di jënd oto yooyee nga xam ne député yi ñoom ñoo ko daal di moom ne xaalis boobee en réalité du état bu Sénégal moom moo ko daal di moom waaye ne député yi seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di moom. ne député yi nga xam ne ñoom lañ daal di fal ci 15e législative bi ku nekk si ñoom dafa daal di am indemnité bu daal di toll ci 900 000 francs par mois. ne député yooyee daal di nekk biir assemblée nationale ku nekk ci ñoom daal di ne am akub indemnité de transport bu toll ci 900 000 francs par mois. ne xaalis boobee nag day toll ci 10 millions 800 000 francs CFA. waaye tamit ne indemnité de transport boobee nga xam ne député yi ñoom ñoo ko daal di moom buñ ko dajalee seen mandat bi te muy 5 ans day toll ci 54 millions de francs CFA. nee nag kii di El Malick Ndiaye daa jël député yi nga xam ne dans les normes ku nekk si ñoom daa waroon a am 54 millions de francs CFA mu daal di jël 50 millions yi daal di koy jëndalee akub oto waaye ba noppi oto boobee au lieu que muy daal di nekk ci moomeelu député bi waaye ne day nekk ci moomeelu askanu réewu Sénégal ndax ne oto boobee ginnaaw bu député bi bàyyee mandaam ba noppi assemblée nationale moom moo koy daal di dellu moom. ne moom lu mu gisoon sax moom mooy que ne oto yooyee nga xam ne député yi dañ leen koo daal di jébbal te mu daal di toll ci 50 millions de francs CFA moom lu mu gis moom mooy que ne ñooñee buñ paree seen mandat dañoo waroon a jël oto bi daal di leen koy jébbal ndax ne seen propre xaalis lañ leen ko jëndalee te ne xaalis bi sax daal di ne des 4 millions de francs CFA yi nga xam ne tamit ci nafak assemblée nationale lay duggaat. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.